أولئك القوم لا يشقى جليسهم إذ يكسبون المريدين السعادات طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات نالوا بخف الرسول المصطفى رطبا صلى عليه الذي يعطي المذيات سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokki maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di santaat yàlla ci bi nu mayeenu dajawaat ci jotaay bi di ñaan yàlla mu nangul na ko te fay nu ci lu kawe sunu njort ci daraje sëriñ bi te boole nu jéggal nu ñëpp te yërëm nu te woyofal mbooleem xeeti yi nga xam ne moom la doomu aadama yi jànkonteel yëpp daraje sëriñ bi noo ngi tolloon ci mabxas bi wax ahamiyatu tasawuf mooy solos tasawuf lu am solo la lu mat a xam la lu mat a jàngale la itam rawatina jamono ji nga xam ne buñ seetloo ñi koy dund ñi ci ëpp dañ ko umpale tax ñuy yàq deru tasawuf maanaam ñuy amee melo yoo xam ni ñi xamul tasawuf dañuy noonu tasawuf wala ñu bañ ko wala duñ ca bëgg a dugg ñi nga xam ne itam jamono ji itam ñi nga xam ne ñooy noonu tasawuf nga xam ne naka jekkoom dañoo noonu tasawuf te yàlla rek tax ñooñu itam wax ju ñaaw ji ñuy wax ak tuuma yi ñuy tuumaal niti tasawuf yi loolu it rek war naa tax kenn ku ne gën a gëstuwaat tasawuf kenn ku ne nga xam ne ci lañ nekk nga xam ne ak murit daal lalu ci tasawuf ñu gëstu ko ba xam ko ba lañ cee def leer ba la sëñ ba waxoon te digle woon ko waxoon ne mooy tasawuf itam nga xam ne mooy kal ardi yurma fawqaha kullu qabih wala turi min batniha illa maliha xam ne kaw gi moom loolu mënees na la ko xëpp ci lu ñaaw ak wax ju ñaaw di jëf ju ñaaw waaye ku lañ bët sa biir lu baax rek la ci fekk loolu nag di tasawuf ci loolu rek lañ mas ne kon tasawuf xam ko am na solo lool ngir yu bare bari bokk na ñaar yi ma wax ñi nekk ci biiram léeg-léeg niñ koy dunde ak ñàkk gi ñu ko ñàkk xam indi na ci ay sikk yoo xam ni mëni su ko ñàkk nangu te loolu ay ak réer rek moo ko waral waaye ñi nga xam ne itam ñoo nekk ci biti te noonu ko moom nga xam ne dañ ko noonu ngir arrangé wu leen waaw ñooñu itam danañ koy tuumaal ak di sëf ci deram loo xam ni nekku ca te loolu lépp nag boo xamul lan mooy tasawuf doo mën a ràññatle yooyu yëpp ñaareel ba itam bokk na ci njariñu tasawuf ak solo si nga xam ne moo war a tax ñu gën ko yittewoo mooy tasawuf mooy anam gi gën a kawe ci dundu diine maanaam dund diine li ci gën a kawe mooy tasawuf moo tax fi ne ñi koy noonu boo seetloo mooy ñiy doog a dugg ci diine ak ay waxambaane yooyu waaye ku ci màggat masalan dem ba nekk mag wala mu xam-xamam gën a yokk dañuy gis mu soppiku del ci tasawuf am na jotaay bu ñu def ci ginnaaw boo xam ne wax nañ nit ñu bare bari ci borom xam yi ñoo xam ni seenu njëlbeen dañ daal dingat ginnaaw ba ñu dem ba dugg ci tasawuf noonu la maanaam diine la maanaam anamu dund diine la goo xam ni ci anami dund diine yi moo ci gën a kawe loolu nag nit ki du dugg ci diine nii rek daal di koy xam di ngeen ko xamee diine maanaam tolluwuñ qaalatil arabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna nit ki mën a nekk muslim te du nekk mu'min mën a nekk mu'min te du nekk muhsin muslim mooy ki nga xam day jëfe rek ci cër yi nii di jullee ko woor waaye ngëm tabbiwul xolam da nga judd ci diine ji di julli di woor waaye mbir yi gëmoo ko ci sa xol
ki toll foofu nga xam ne moom mi ngi jullee ko war defee kooku muslim rek lañ koy tudde mu'min nag mooy bu demee ba sa xol gëm yàlla gëm goo xam ni amatoo sikk ci amuk suñu borom loolu moom boo mu'min nañ la tuddee ba léegi àgg ko ci tasawuf nag mooy nga tàmbale nag soobu dox wuti yàlla kooku mooy muhsin mooy wuti maqaamul ihsaan mi nga xam ne mooy an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxe woon kon yooyu yëpp war naa tax ñu yittewoo jëmmi xam jëmmi tasawuf rawatina nag beneen mbir mooy jamono jii nu ne nga xam ne mooy mujjug jamono lenn rek moo ci musle mooy tasawuf man tasawuf moo la mën a may ngëm gu dëgër goo xam ne dara du la sikk sàkkaloo maanaam lu dul loolu maanaam bis bu seet mën nga génn ci diine ji bu fi ne jamono jii nii buñ seetloo am na zahira bu am ci réew yi jullit yu bari ba ci Arabie Saoudite rek réew yi ay Égypte ak fépp mooy nit ñoo xam dañuy tubbi moom génn ci diine ji maanaam njëkk gi nekkoon ci lislaam mu yàgg nga tubbi gis nañ sax imaam ñoo xam ne imaam lañu woon daa jiite mokkal alxuraan njëkkee gi tubbi jam'iyatul mulhidin fi ne ñu bari bari la te waaye boo gisee ñiy génn ñëpp ay nit la ñoo xam ne nekkuñu woon ay tasawuf ay salaf yi la ñu doon ak ñeneen maanaam tasawuf moom mooy kaaraa ngi gën a rëy ndax moo mën a jëmbat ci yow xeetu ngëm yàlla goo xam ne yàlla kese tax nga xam ni ngay def doo ci bàyyi xel kenn ku may yàlla maanaam yàlla kese moo lay tax di jëf moom ngay bàyyi xel ci léppit loolu nag ak tërbiya la goo xam ne tasawuf rek lañ gis mu di koy teew kon bunt bu am solo la wala mabxas bu am solo la muy ahamiyat tasawuf moom nag da ko tàmbalee li mu wax ne wa yumkinu al qawlu min gayri mujanabati sawaabi an tasawufa ruknun asasiyun min arkaani tariqa almuridiya dalika anna axlaaq almutasawifi wa fadailahu wa sifaatahu la taxtalifu fi cheyin an axlaaqi almuridi assaadiq aliradati wa sifaatihi فالتصوف الحق هو العبادة المخلصة والعمل والقول الصادق وهو القلب الطاهر بالإيمان والجسد الطائع بالإسلام والضمير الصافي بالإحسان وكل هذا شرط لا بد منه ليصبح المريد صادق الإرادة الصحيح التعلق بالشيخ الخديم foofu dafay leeral rek ne tasawuf ab ponk la ci ak murid ci tariqa muridiyya nit ki mënut ni man damay nekk murid ba noppi doo nekk ab suufi loolu mënta ne am te loolu nag lu am solo la ndax jamono ji gis nañ ñoo xam ne dañuy intisaab ci yoon wi bëgg ne murid lañ ba noppi nag seeni xalaat ak seeni gisiin ak seeni waxee na seenu xam-xam lépp salaf yi lay doon maanaam murid salaf yi nga xam ne sëñ Xaadim mu suñu saab su ma gis muy wax mustalax boo xam ne ci moom laa koy déggee mooy wax ne maanaam wahabi murid koo xam ne moom murid la ay wahabi lay dem maanaam fikran moom wahabi la xam-xam bi te loolu lu am la maanaam ñoo xam ne nekk nañ murid waaye wahabi lañ ci fikran ak ilman ak saqafatan mi ko loolu nag mënta ne maanaam nit ki mënta nekk murid te nekkul suufi maanaam tasawuf ab ponk la ci biir tariqa murid maanaam Cheikh Abdul Xudus mi sax fi ne seetlu nañ bayit yim daa tekki mu ne wax ne laysa tasawufa lubsu suufi tarqauhu wala bukaauka in ganna almugannuuna wala siyaaxun wala raqsun wala tarabun wala tirabun ka xad sata majnuuna bayit yooyu bu commencé tekki tasawuf foofu ak taali bi la koy tekkee tasawuf foofu ak taali bi la koy tekkee ndax bayit yi boobu suñ mag bi moo ko yónnee woon borom daal moxti bu commencé tekki nag tasawuf rek la koy tekkee tasawuf foofu ak taali bi la koy tekkee kon tasawuf mooy ak murid ci ko xam tasawuf ak ko xam ak murid itam maanaam tasawuf li muy jàngale muy xeeti ngëneel yi ci ne ak melo yu baax yi ci ne ak jikko yu sell yi ci ne moo war a nekk melo yu murid bi moo war a nekk jikko yu murid bi noonu la murid bi itam war a doxe moo tax tasawuf du dara lu may anamuk jaamu yàlla gu sell goo xam ne day boole jëfe maanaam xam ak jëfe ak dëggu goo xam ne moo lay yóbbu ci xol bu set yàlla xol bu set rek la soxla al qalbu salim yowmal xiyaam boo fa demee illa man atallaha bi qalbin salim boo fa demee loo fa mën a yóbbaale man nga fa yóbbaale julli yu bari waaye boo demee ñëw mën nañ la dugal sawara fi ne maanaam xol bu set daal mooy loo xam ne boo ko yóbboo da nga mucc xol bu set boobu nag tasawuf moo ko yittewoo
maanaam mooy yittewoo nan ngay def ba génn ci mboolem jikko yu sew yi ak sikk yi ak rasaayid yi waaw moo tax tasawuf de lu am solo lu mat a yittewoo la mi nga xol boobu nag bu setee nag ci la ko ngëm di leerub ngëm di tabbi waaw afa man sharaha allahu sadrahu lislam fa huwa ala nuurin maanaam leerub ngëm maanaam faw xol bi set leerub ngëm doog ca tabbi aw man kaana mayitan fa ahyaynaahu wa jaalna lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas loolu moom la suñu borom wax maanaam leer googi nag ngir mu tabbi sa xol maanaam faaw taxalli moo koy jiitu ma faaw xol bi set xol bu taq moom bu lëndëm leeru yàlla du ci tabbi mukk te itam sa bakkan moo lay giree fi ne tasawuf rek ngay gis nit tasawuf yi mbir bu xewee ñu tuumaal seen bopp jàpp ne ñoo ko def comme li ñu doon waxtaane fa ne maanaam musiba yi xew ni ñu jàpp ne ñoom maanaam ñoom ñoo waral yàlla teg nit ñi lii waaye ki nga xam ne du ab suuf yi foo ko fekk day jàpp ne ñeneen na ko def tubaab yu bon yeeg nangam ñii mooy yàlla fi ñooñu la koy tuumaal tasawuf nag mooy koo xam ne toujours boobu lay tuumaal fi ne maanaam boobu moom day jàpp ne sax maanaam yéefar yooyu fi ne day jàpp ne moo leen yees ci maanaam du gis moom dara ci ndax tasawuf li muy njëkk a xeex ci yow mooy bëgg daraja ak bëgg alal ak gis dara ci sa bopp wax yooyu mooy xeeti jikko yoo xam ne koy jëmbat ci doomu aadama kon moo tax mu ne tasawuf huwa al qalbu tahiru bil iman mooy xol bu set fees dell ngëm yàlla wal jasadu taiu bil islam mooy jëmm joo xam ne it day topp yàlla di jëfe ndigal yàlla yi ni ko islam digle mooy fiq la ci jublu foofu wa damiru saafi bil ihsaan mooy xel moo xam ne itam day set wecc te mooy ruux gu set rek ak xel mu set ak xol bu set boo xam ne day dëppoo ak njàngaleem ihsaan te mooy tasawuf loolu lépp nag mënta ñàkk ci taalibe ci murid itam yooyu yëpp da ko aajow murid aajana nekk ab muslim bu wër mooy di jëfe li yàlla digle ci cëram di julli di woor dem makka natt asaka dégg nga bu jëflante bi itam yëpp mu teg ko ci li yàlla digle mooy buy jaay ak buy jënd ak buy takk soxna ak miraas ak yooyu yëpp mu fexe ba mu dëppoog ni ko yàlla bëgg loolu mooy wàllug islaam waaye murid itam faw mu am imaan itam faw mu nekk ku gëm yàlla moom amug yàlla gi da koy maanaam du ko sikk gëm mboolem yi ñu wax ci wàllu iman mooy gëm malayka yeeg bis penceeg ëllëg ak yooyu yëpp doog cee doll nag dox wuti nag maqaamul ihsaan waxoon nañ ne ñaari xaaj la xaaj bi gën a jege mooy muraqaba mooy ngay bàyyi xel yàlla itam wax nañ ne kër wax nañ ci yaakaar lu bari wax nañ ne li la koy may mooy muhaasaba waaw ngay xisaab sa bopp di toog sa bopp di càmbar sa bopp di critiquer sa bopp itam di nongu itam njuumte yi ngay def ak di dox ci di ko defar di xool itam foo toll itam li nga weesu lépp nga di ko càmbar di xool la ca baax ak la ca bon loolu mooy muhaasaba nag moo la yóbbu ci muraqaba nag boo ci yàggee mooy bàyyi xel yàlla lépp lu ci ne nga di ci bàyyi xel yàlla bu yàggee moo la yóbbu ci mushahada mooy an taabudallaha ka annaka tarahu maanaam lépp yàlla nga ciy gis moom nga ci bàyyi xel moom rek ngay jëflanteel itam ci biir mi ndef yi mooy li Sëñ Tuubaa wax ne adduna kenn deful kenn dara kenn defalul kenn dara defaloo kenn dara mooy yow loo mën a defal ni doo jàpp ne moom nga ko defal man sa bopp ngay defal kenn defalul kenn dara mooy loolu waaye defal it ngay jàpp ne loolu maanaam da nga ko sant ni waaye da nga jàpp ne waa ji boppam rek lay defal fi ne kenn defalul kenn dara itam noonu la kenn deful kenn dara mooy loolu waaye def ci lu bon itam day mel ne yow de fekk boobu la koy def d'accord gisin woowu mooy gisinu tasawuf aleykum salaam aleykum salaam mi ngak bu ko defee foofu danañ ci taxaw ci yennati mbir yoo xam ni day wane solos tasawuf mooy wax naa ne nit ki ngir mu am xol bu set faw mu génn ci jikko yi nga xam ne mooy jikko yu bon yépp faw itam mu jéem a dugal ci biiram mboolem jikko yu baax yi
loolu nag ab dox la doo xëy xëy rek benn bis rek nga bëgg a def loolu xam loolu mënta ne ab dox la boo xam ni mooy tarbiya ruuxiya li ñuy wax ak tarbiya ar ruuxiya moo koy maye. mi ngoog léegi nag loolu boo am na ñoo xam ne ma ne laa laaj lan mooy dalil bi lan mooy dalilu ne tasawuf am na solo masalan ci alxuraan ak sunna si yonte bi loolu bari nay addil la dalil bi mooy suñu borom moo digle sellal ci tasawuf dara mooy sellal rek mooy loo def yàlla kese tax sëñ mët la ñu dagana daana wax na ci irwaawu nadim ne boo ma laajoon lu sëñ bi woote dama la wax ne mooy ixlaas rek sellal la woote ixlaas te suñu borom moo digle ci alxuraan ixlaas boobu wa ma umiru illa li yacbudullaha muxlisiina lahu diina nekk noonu suñu borom moo aaye ci alxuraan mboolem xeeti jikko yu bon yi tudde ko batinul ismi wa daru zahiral ismi wa batinahu ak li mu wax ne qul innama xarama rabbi alfawaxisha ma dahara minha wa ma batan mboolem li nga xam ne baaxut ak xeeti jikko yi ak melo yu sew yi ak sikk yooyu suñu borom daa bëgg nga moytu yi fés ak yi nëbb nag ci xol lay boofu yi fés mooy naan sàngara ak njaalo yooyu noonu mooy yi fés mooy baatinul mooy zahirul ismi al fawaxisu zahira wal batina nag mooy yi ne ci xol bi te yooyu yu bari lay doon yoo xam ni tazkiya moo koy gi tazkiya suñu borom da ko digle ci alquran maanaam sayduna ibrahim alayhi salaam ba muy ñaan dikkug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim maanaam njàngale mi la jiital yàlla na nga yónni ci jaam ñi koo xam ni da leen di jàngal di leen tazkiya mooy da leen di yar seen xol ak seen ruux tazkiya waaye suñu borom bi muy nangu ñaan gi dafa moom tazkiya bi la jiital ndax moo ëpp solo ndax nit ki mën naa jàng ba yeeyi téeréem te teewul mu sànku mi ngoog moo tax suñu borom ba mu ne laqad manna allahu ala almuminina is baata fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayati dafa jiital wa yuzakkihim doo ko wax wa yuallimuhum alkitaba wal hikma ay yooyu it ci la ñuy dégg ne ñaar yooyu bokkuñu maanaam tazkiya ak taalimul kitaab wal hikma ñaar yooyu bokkuñu maanaam jàngale mbirum boppam la tazkiya itam muy tarbiya ruuxiya masalan mbirum boppam la mi ngoog kon tasawuf solo si bari na lool alxuraan moo ko digle ndax li muy génne ci yow loolu mënta ñàkk maanaam ci tasawuf rek ngay gis koo xam ñuy jàngat jëmmi bakkanu doomu aadama ak tolluwaay yi mu am yëpp di wax bi mu nekkee bakkan boo xam ni bakkanu mu yéefar nga xam ne dara ci leer nekku ci ba bakkanu ki nga xam ne mi góorgóorlu waaye demagul fenn mooy li ñuy wax ammaaratu bi suu àgg ci al nafsu al lawaama mooy bakkan bi nga xam ne day yedd borom nga xam ne waa ji bu tolloo foofu day bari critique mën nay critique boobu waaye nag day bari ñeneen nit ku ne ku gis critique koy tax loolu dinañ ci taxaw incha allah bu ñu àggee ci nafs waaye loolu ci tasu njàngale moom ci tasu maanaam ne tasu yi ñoo lay wax ne loolu bakkan boobu ngir nga teqalikoo gàllankoor yi nga xam ne moom moo nekk ci bakkan bi dafa am ay charte yi mooy noppi te loolu ci diine lañ ko jëlee maanaam noppi yonte bi moo ko digle man samata naja yonte bi moo ko wax ak ñimeeb xiif ak lu mel ne di dundal guddi yi masalan di taxawe guddi yi xiyaamu layli ak barik tudd yàlla ak itam maanaam fexe ba di laabal sa biir mooy laabug biir ak yéen demee maanaam yooyu mooy lii tax bakkan bee nooy mooy liy génne ci bakkan bi xeeti jikko yu sew yi jikko yu bon yi mooy li koy raxas mooy li koy fóot maanaam bakkan gawuta nooy fi ne nit ki ngir mu yëg sax ay sikki boppam fi ne yomb loolu moo indi ñuy wut sëriñ ndax yow ngir nga gis sa sikki bopp fi ne du yomb mën ngaa sikk ba gën a sikk ñëpp waaye doo jàpp ne sikk nga fi ne waaw loolu mooy indi sëriñ Sëriñ Tuubaa daana wax ne bakkan boo bëggee mu nooy ñetti mbir mun ci ñàkk loolu ma ngi ca Masaalikul Jinaan yaakaar naa mooy faw nga aaye ko yi mu bëgg nii ndax bakkan moom yi mu bëgg li ci ëpp ay bànneex lay doon yoo xam ni maanaam mën naa bañ a bokk ak li yàlla gërëm moom ay bànneexam nag la xam
fi ne ci tasawuf nag moom ci ngay gis koo xam ne day yar bakkanam ba àgg ci maanaam dootu dund ak bakkanam maanaam ruuxam mooy dund ne tey tasawuf ngay gis nit ñoo xam ni am na fii sunu kilifa kenn ci kilifa yi koo xam ne day wax ne moom maanaam yaa baax ak saaga te ñaar yi ñooyam ci moom nga xam ne moom maanaam wax tagg ko wax ci moom lu ne ak nga di ko wax di ñaaw mooyam ci moom maanaam yow bu fekkee sa bakkan nag déewagut nag tey ba la nit waxee wax ji ñaaw bakkan bi ci mooy fudd moom maanaam yow ni nga toll ak waa ji lii ma lay wax ni waa ji faaw ngoon ko sax tàmbali moom it seetlu ñaaw li nga xam ci moom waa ji tekkiwul dara bu ko dee nga xam ne bakkan moom yow fi ne yow donte ci diine la ko waxee tam fi ne yow diine ji da nga koy teg fee moom man ngaa mbubboo diine nag tàmbali jële aaye tàmbali tontu waa ji xam day mel ne yow waa ji diine la dal ci kaw fekk yow sa bakkan ngay meral seetlu nga ne bëgg nit ki yar bakkanam ba nga xam ne da bakkan bi deena nag moom maanaam bu ko nit waxee lu ñaaw léeg-léeg day gis ne lii kat kii da ko laybiri rek sikk su nekk ci moom la ko wax mu yittewoo génn ca maanaam nu mu tàqali ko sikk soosee wala qad amurru ala laimi yasubuni ca nahju qadaal xaaj wala qad amurru ala laimi yasubuni wa aif summa aqulu laa yaani ni xam nga kooku moom bu dee jamono ji jàpp ne waa ji dafa ragal wala dafa tàppet nee na boo rombee waa joo xam ne wax lu ñaaw di ma wax lu ñaaw di ma xasaka wax lu ñaaw nee na damay jàpp ne waa ji waxut ak man maanaam meneen Omar wala meneen Moodu moom lay waxal te fekk waa ji moom day tudd turam maa tax bakkan moom dafa am ay bànnee xam yoo xam ni suñu tubaab wax ne boo bëggee mu nooy faaw nga xañ ko faaw itam nga sëf ko ci jaamu yàlla lu këpp doole boo yemee ci julli farata yii nii rek bakkan bi maanaam du ngeen tàggale ko mukk dama la jégal maanaam faaw nga sëf ko ci jaamu yàlla lu këpp doole yoo xam ni itam da nga cay ngoy nga xam ne waxtu fu mu jotee faaw nga def ko fi ne tey bu tàmbaloon jël widul maaxuus bii rek ñetti fan ngay am bakkan bi ne la maanaam sëñ bi wirdu da ngay bàyyi dekkoon ne ñi gis ñu jël widul maaxuus ñu bari dañuy dox ab diir nga gis wala laaj jël leen mbir foofu gëj naa ko def ndax bakkan moo dul bàyyi mu la wax ne léegi yow ginnaaw waxtu yaatu na bàyyi ba tisbaar rek nga def ko bu tisbaar rek mën na bàyyi ba ëllëg laa kat waxtu ginnaaw naa fi da rek la maanaam bakkan loolu moom faaw nga sëf ko lu ko ëpp doole moom loolu boo ko sëfee nag ba noppi nag dimbali ko suñu borom ndax bu dee yaa ngi moom kese rek fi ne du nooy moom moo lay dalay daan moom ngay dimbali ko suñu borom di ñaan yàlla ngir mu woy falal la ko ak looy defit nga sukkandikoo ko suñu borom tubaab ko taxaw suñu tubaab nee na ñett yooyu mooy tax bakkan ak maanaam yooyu nag nga xam ne jëmm yittewoo bakkan doomu aadama rek ak turaas bi nga xam ne moom la ñu fi bàyyil ci jëmmi bakkan ak ay meloom ak fu muy toll ak melo yi muy am ak tolluwaay yeeg yooyu noonu ndono lu rëy la maanaam ay téere lañ ci bind fi ne Ihya Ulumuddin boo gisee ñaari xaaj yu mujj yi ci loolu lay wax rubuul muhlikaat ak rubuul munjiyaat ci wele wax loolu rek fi ne mu tasawuf rek ñoo yittewoo wàll boobu fi ne waaw nga xam ne mooy taxliya mooy dafa am jikko yoo xam ne ci sa xol lay ne lu mel ne rëy ak naw sa jëf ak woru ak yëg sa bopp al ana dañuy wax ana mooy égoïsme ak nay masalan ak gaaw a mer ak ngistal nga xam li ngay jëf yàlla du tax nit ñay tax ak bëgg nit ñi xam ko ak itam di def ay moy yàlla ak soxor masalan ak kañaan ak fuqle xeet yooyu noonu ay jikko la yoo xam ne jikkoy xol la nga xam ne nit ku ne war naa feex ba tàggoog moom maanaam li feeg nag raxasoo ko sa xol yeneen jikko yi du ñëw yeneen jikko yi mën nañu wax taxliya mooy lu mel ne dëggu masalan dëggu du ñëpp ko am na ñoo xam ne mën nañuy def ni waaye li ñuy def maa dëggu wuñ ci daal dëggu nag nga xam ne li ngay def yow moom bu adduna sépp maase woon bàyyee la ko itam nga di ko def bu la kenn gisitoo nit nga di ko def naa ne yàlla kese tax dëggu gu mel noonu loolu des moo ko jëmbat ak ngëm gu dëgër ak sellal ak xam yàlla ak wakkilu ci moom ak bëgg yàlla masalan bëgg yàlla ci tasawuf du jur la bokk dinaa ci ñëw insha allah ci lu gën a yaatu man tasawuf bu nit ki bu ci dundee ba sore ci dafa am yu mu koy jural bokk na ci nag bëgg yàlla goo xam ne gu foor goo xam ne yàlla da nga koy dund moom nga xam ne moom ngay gën a yëg ci ñii ngay teewal nii ci nit ñi loolu ci tasawuf rek nga ko gisee ak rida masalan koo xam ne day dund nga xam ne lépp neex na ko dara naqarewu ko ay gërëm yooyu
tasawuf moo koy jur ak lu mel ne ragal yàlla genn ragal yàlla nga xam ne yàlla moom da nga koy ragal moom bàyyi ko xel itam wekk ko itam xeer yooyu ak rus yàlla ak lu mel ne bàyyi xel suñu borom gi moo waxoon ak yaakaar ko ak yu demee noonu xeet yooyu noonu moom mooy jikko yu war a sax ci xol ak dëddu adduna masalan yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi jógee waxoon na ne ragaluma ci yéen ngeen bokkaale yàlla xam nga ñu bari ci jullit ñi dañu nee naa shirk yonente bi ne lastu axsa alaykum an tushriku maa ragaluma ci yéen ngeen bokkaale yàlla ginnaaw yonente bi moom ragalul ci yow nun ne bokkaale yàlla rek kon daanaka bokkaale yàlla fi ne yomb daal bokkaale yàlla moo nga jàpp ne ñaari yàlla ñoo am li fi yaa ngi jàpp ne sëñ bi ak lu mën a xew ak lu mën a def rek jaamu bi yàlla rek fi ne yow nekkoo ci bokkaale bi ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noo ko mën a jàppe itam war ma joo ko mën a joxe li fi yaa ngi jàpp ne jaamu bi yàlla la ba tey yow nekkoo ci bokkaale mooy nga jàpp ne ñaari yàlla dañoo am yoo xam ne dañoo tolloo di defandoo waaw moo tax bokkaale moom yonente bi ragalu ko woon ci noonu lastu axsa alaykum an tusriku walakinni axsa alaykum dunya an tanafasuha loolu la wax ci mu jëm mooy li ma ragal ci yéen mooy adduna ñëw ngeen di ko xëccoo ubbiku maanaam xéewal buntu xéewal yëpp ubbiku ci seen kanam ngeen di ko xëccoo neen loolu la ragal ci yéen te loolu moo am fa ne lislaam ji loolu ko tas dafa mujj mbir yi nekk nguur goo xam ni kenn ku ne bëgg a nekk dem ci nguur ga xëccoo bi tàmbali jafe-jafe indi nit ñi nekk ay kuréel nag yoo xam ni maanaam doy waar lool jafe-jafe gis ngeen lii xew ci lislaam ji lépp daanaka xëccoo adduna moo koy indi mu ta sooy fay nag naka jekk mooy ñi nga xam ne dañoo bàyyee woon adduna waa adduna ñoom féeteeg yàlla mooy dëddu moom principe la ci ak tasawuf moo tax solos tasawuf buñ ko wax loolu lii rek yooyu daa jar tasawuf ixlaas itam maanaam ci tasawuf ngay gis ñoo xam ni jaamu gi ñuy jaamu yàlla bëgg àjjana taxul ragal sawara taxul itam loolu ci ñoom rek nga gis koo xam ne wax ne laysa su'li min al jinaani naiman gayra anni uhibbuha li araka maanaam sama yitte du dem àjjana àjjana taxu maa jóg daal du cege ni moom la bëgg a dugg rek tax ma lay jaamu la maanaam àjjana bëgg naa ko ndax dama xam ne foofu laa la mën a gisee yow sunu borom tabaaraka wa taala waaye dugg àjjana rek fi ne taxu leen a jóg waaw kulluhum yacbuduuna min xawfi naarin wa yarawna annajaata xazan jasira wa bi an yaskunu aljinaana fa yudxu fi riyaadin wa yashrabu salsabila laysa lii fi ljinaani wannaari rayun ana la abtaxi bi xibbi badilan loolu ci ñoom ngi rek nga koy déggee maanaam rabi al adawiya loolu mu daa wax ne wa izzatika law abadtuka dama xamul ku jàpp nas bi dama ko waxee maanaam bu fekkee dama laa jaamu ngir ragal sa sawara nanga ma ca tàbbal maanaam bu fekkee dama laa jaamu itam ngir bëgg àjjana nang ma bul ma ca dugal mukk li tax ma lay jaamu du loolu lépp du bëgg àjjana du ragal sawara maanaam ñoom danañ ñaan àjjana danañ ko bëgg waaye àjjana taxul ñuy jaamu yàlla loolu nag fi ne sew la boo xam ne bu mat a bàyyi xel am na ñoo xam sax dañ leen di sikk fi ne lu ñu ci bind ay téere di leen sikk di wax naan ñoom àjjana taxu leen di jaamu fekk yow bu fekkee àjjana moo la tax di jaamu tey bu yàlla ne woon àjjana amatul bàyyi naa mbiri àjjana nga xam ne ku faatu itam da dugg àjjana yow ba doota jaamu te xam nga waaye da ngay bàyyi li nga daa def lépp ndax lee taxoon nga koy jaamu maanaam yàlla des ko war a jaamu ngir ne yàlla la waaw màggam ak tolluwaayam moom day buur bu yeyoo jaamu ñu di ko jaamu ngir ne dafa yeyoo jaamu rek waaye doo ko jaamu ngir benn intérêt ngir bëgg a dugg àjjana ak ngir ragal sawar nga xam ne yow bu la ne woon sawara amatul dootoo jaamu fi ne bu fekkoon tey ku faatu dañu la dëggal sawara am na ñu bari ñoo xam ne dañuy bàyyi jaamu yéen julli yëpp dootuñu ko defati fekk yow julli waroo koo def ngir ragal rek yàlla duma la ëllëg fa ma maqsuduhum jannatu adnin wala al xuurul xisaanu wala al xiyaamu siwa nadari al jalili wa da munahum wa hada maqsidun asna yuraam ñoom seen yitte mooy jëmmi yàlla rek lañu yitte woo waaw jëmmi yàlla rek moo leen yitteel gis nañ kenn ci ñoom ku mel ne Ibnul Farid bi muy faatu nga xam ne yàlla daa def ay ñenn ci awliyaaw yi ñoo xam ne dañoo ñëw teewe ko kenn ci ñoom nag moo nekk li ne
bi mu ne bay toll ci wàllu sukuraat dañ ko gis mu wax baytam woowee bayt bi nu mu ko waxati waaye dana ko wax lu bari bari mooy bu fekkee ne lii daal maanaam li ma doon def lépp lii nga ma ko nar a fayee man faqat dayaatu ayyaami bayt wa tëkkatuma ko teewluwuma ko in kaana mu ko waxte fi lxubbi indakum ma qad raaytu faqad dayaatu ayyaami tamli wala laatakul maanaam fekkee li ma gis nii rek mooy àjjana yeeg ndox mi xam ki waaja faatu la cëpp dañ ko ubbil maanaam dañuy dindi kiiraay gi dox digganteem ak maanaam barsax kashafna anka ghitaa'ak moom nag ba mu gisee nag àjjana yaak xéewal ya nga xam ne moo ko fay fekk ci la wax nag maanaam bu fekkee ne maanaam cofeel gi ma amoon ci yow ak li ma daa def lépp lii nga ma ko nar a fayee faqad dayya'tu ayyaami mooy man yàq naa sama waxtu daal li ma doon def ndakate daal lii taxu moo la jóg waaye ne des tuut maanaam ñu gis kanam gi belli mu muuñ ci la wax maanaam loo xam day tegtal ne suñ borom wan na ko ca taaram ba loo xam ni tax na mu sawar a dem loolu day tegtal rek ni ñoom àjjana yooyu toxle na di jaamu yàlla masalan fii ci murid gi dañuy gis ku mel ne maam Cheikh Ibrahima Fall dañuy nettali loolu gis naa sëñ Sambay mas na ko nettali sëñ Abdourahmane mi dina ko nettali mooy sëñ li ñu wax ne sëñ bi daa rëdd aw rëdd ne maanaam fii moom ku ma fekk si rek maanaam bu ma fi kenn fekk si ku jéggi rëdd bi rek da nga dem sawara te bi ñëwee moom mu jéggi rëdd woon sëñ bi ne ko xanaa déggoo li ma wax mu ne ko ah kay dégg naa ko maanaam gis la te dem sawara moo ma gënal maanaam agsi bañ agsi ci yow te dem sawara moo ma dàqal moo ma gënal bañ a agsi ci yow masalan waxin yu deme noonu waxin woowu ñu bari dañuy wax ne waaw lu tax moom ndigalul sëriñ bi foofu lu tee mu def ko waaye jëmmi bëgg nag noonu de maanaam bëgg moom xam nga foofu ndigalul sëriñ bi fekkoon sëriñ bi danoon bu kenn agsi rek fi ne mën naa bañ a agsi waaye bu fekkee sawara rek da ci diggee moom sawara taxul ragalu ko dal la te sëriñ bi moom na ko gis rek loolu da ko gis ci dugal ko sawara gannaaw ba itam na ko gis rek kon xeetu sellal googu itam ci ñoom rek nga koy dégg ak xeetu woyof gi ma waxoon léegi ak yu bare bare maanaam yoo xam ne ci ñoom rek nga koy gisee kon jëmmi tasawuf moom solo si buñ ko doon wax lu bare bari la alxuraan moo digle ñu teqalikoo xeeti jikko yu sew yi lu ñuy wax baatinul ismi alxuraan itam moo digle itam ñu teqalikoo mboolem li ñuy tudde alfawaxisha ma dahara minha wa ma batan loolu rek leen ko tegtal boo ñëwee ci xadis yonte bi itam dañuy gis yonte bi xeeti jikko yi ma wax ni yonte bi da koo dénkaane yi ñu war a moytu lu mel ne rëy yonte bi wax na ne na ngeen ko moytu ndax loo ci am lu mu néew rek doo dugg àjjana laa taxaasadu masalan beneen xadis boo xam yonte daan laa taxaasadu wala tabaagadu wala tadaabaru wala yabi baadukum ala bayi baadin wa kunu ibadallahi ixwanan almuslimu axul muslimi laa yadlimuhu wala yakdibuhu wala yaxqiruhu attaqwa haahuna wa yushiru ila sadrihi talaata maratin bi xasabi mriin min alcharri an yaxqira axahu almuslim kullu almuslimi ala almuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa irduhu maanaam xeeti xadis yu mel nii nga xam ne wax ne na ngeen moytu kañaan ci seen diggante da ngeen moytu wanante ginnaaw bu kenn yàqal morom ja fekk kuy jënd nga ñëw waxaale ci kaw aw waxaaleem wala fekk kuy waaj a takk soxna nga ñëw jamaaleeg moom da ngeen nekk ay jaam yoo xam ni da ngeen di nekk genn bokk te xam ne jullit mooy mbokkam maanaam nit ki bu xasee nekk jullit rek sa mbokk la waroo koo tooñ waroo koo wax lu amut waroo koo xeeb xeet yooyu jikko yi ñu wax yëpp fi ne tasawuf ci la moo ko jàngale
maanaam nit ki nga xam ne yow sa bopp ngay xeeb waaye doo xeeb keneen moom ngay jàpp ne ñëpp la gën loolu ci tasawuf nga koy gisee. nit ki itam léppam nga yëg ne dalaa xaraam maanaam doo tuur deretam doo yàq ab deram doo jël alalam loolu ba tey xeeti jikko yu tasawuf moo ko jàpp. tey fi ne tey boo demee ci téere yi da nga am téere yoo xam ne gis maanaam ubbi ko muy wax ci tafsir nga xam ne lii téere tafsir la dafa am borom xam yoo xam ne ci wàllu googu danañ xam muy tafsirul Quran. téere fiq dafa amit yoo xam ne gis ñu lay wax julleeg dégg nga maanaam bu julli gi yàqoo noo koy defaree wàllu njaay ak jënd ak xeet yooyu noonu ak miraas ak xeeti xodóot yeeg yu dema noonu loolu da nga xam ne lii téere fiq la. loolu dafa am ay borom xam-xam yoo xam loolu rek la ñuy teew boo ñëwee ci naxwu masalan lugal arabiya masalan dafa am ak ay alaatam ay gis ñoo xam ne ci loolu lañ taxasus nga xam ne ñii lii lañ xam ak fànn la fànn lii itam day ak fànn boobu maanaam tasawuf itam day ak fànn boobu yoo xam ne daa am nit ñu ko xam xeeti sikk yooyu xam niñ koy moytoo jàngoro yi boo gisee boo demee ci Masaalikul Jinaan masalan loolu ngay fekk sëñ bi di ko fa jàng ak di ko fa leeral mi nga tasawuf ba tey jikko ju rafet da cee bokk maanaam jikko joo xam ne da ngay jéem a àgg ci yonente ba sallallahu alayhi wa sallam ak jikko yonente ba sallallahu alayhi wa sallam maanaam yonente bi ngir nga jege ko jikko moo lay jegeleeg moom waaw ngëm yàlla itam ngir mu mat ci yow jikko moo koy mot moo maanaam axaasinukum axlaaqan akmalul muminina imanan axaasinukum axlaaqan wala aqrabukum minni majlisan axaasinukum axlaaqan aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam maanaam yow yonente bi mooy nattuwaay bi nga xam ne yàlla ci jikko la ko taggee jikkoom ji rafet jooju nag loo ko gën a jege rek yow gën ngaa jege yàlla gën ngaa mat gën ngaa jege itam dégg nga ak sell moo tax nattuwaay bi jaamu yàlla jumtukaay la maanaam jaamu yàlla yi nii yàlla ko digle waaye da lay yóbbu ci jikko ju rafet laa bëgg a wax inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar maanaam jaamu yàlla yi da lay yóbbu ci da lay génne ci yow jikko yu bon yi di dugal ci yow jikko yu baax yi loo gën a sa jikko gën a rafet nag nga gën a jege yonente bi fi ne yaa ngi gën a jege ak mat waaw moo tax yàlla sunu borom tabaraka wa taala bi mu tagg yonente bi tagg ko ci jikko wa innaka la ala xuluqin azim walaw kunta faddan galida al qalbi lan faddu min xawlik nit loolu suñu borom da ko wax ne ko fi ne tey bu fekkoon da ngay ku tar koo xam ne da nga jafe mbir te diisal sa mbir lool faddan galida al qalbi maanaam moom wow xol nga xam ne daanaka mbiri sëñ moom lépp nga taral ko maanaam ba moom gars yi dañ la fi bàyyi xam nga doo gis kenn loolu la ko yonte bi loolu la ko suñu borom wax nit yàlla itam loolu nga leen gis nit yàlla yi ñoom gis ñoo xam nit ñi dañ leen topp den wuti te ñoom woowuñu kenn nga dem ak nga toog ñoo yem ci ñoom waaye nga dikk nga dem fi ne ñoo yem ci ñoom nit yàlla nag dëgg laa bëgg wax nit tasawuf yi dëgg-dëgg waaw maanaam ñoom nit ñee leen di wut si ni bokku ñëw nag masalan tey yeneen kuréel yi dañuy gis ñoo xam ne moom dañuy am yitte daawa nga xam ne moom yaay wuti nit ñi moom fu ne nga dugg fa ngir bëgg nit ñi ñëw fekk nit ñi moom masalan yow léeg bu mën nañu ànd yow ay fan sax waaye dañuy gis yow ci yow melo yoo xam ne dañu xam ne yow dañuy dellu ginnaaw mi nga kon tasawuf am na solo tasawuf buñ ko waxee yu baree bari la mën naa ko gàttal ci masalan yenaati mbir yoo xam ne sëñ bi tudd ko ci téere bi waaye masalan ci tasawuf ak nit tasawuf yi fi ne ngay seetlu ne boo dem seeni kilifa di ci ëpp dañoo sëtoo ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fi ne tariqa yi ñu ne daanaka ba seetee ñi ko sos dañoo sëtoo ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam loolu nag day nur lu woyof waaye lu am solo la ndax yonente bi moo waxoon ne ana taarikun fiikum saqalayni awaluhuma kitaabullahi fihi alhuda wannuur fa xudu bi kitaabillahi wastamsiku bihi wa ahlu bayti udakkirukum allaha fi ahli bayti udakkirukum allaha fi ahli bayti udakkirukum allaha fi ahli bayti xadis bi imam muslim moo ko nettali maanaam moo gën a wér yeneen xadis yi yeneen xadis yi masalan beneen riwaaya bi wax taarikum fiikum bi nga ne kitaaballahi wa sunnati kitaaballahi wa itrati fi ne moo gën a wér ndax bi mi ngi ci saxiixu muslim masalan ba imam ahmad moo ko nettali yaakaar na ak ñeneen maanaam bu dee ci wàllu wér laa bëgg a wax mi ngoog
loolu ay riwaayaat yu bari moo ci ñëwee noonu wax ne inni taarikum fiikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu baadi wàcc naa ci yéen loo xam ni bu ngeen ci ngoyee du ngeen réer mukk ahaduhuma a'zamu min al axar kitaabullahi hablun manduru min ashama wa itrati ahlu bayti beneen bi mooy njabootam gi nga xam ne ñooy ahlu bayti rasulullah sallallahu alayhi wasallam nga xam ne ahlu bayti nag dafa bari ay firin am na ñu koy firee kullu taqiyin loolu xadis la boo xam ne xëy na am na wax maanaam ñi ragal yàlla waaye li ma bëgg wax mooy ñi nga xam ne ñoo jiite tarixa yi boo seetloo ñëpp ci ahlu bayti rasulullah lañ bokk te melo yi nga xam ne moo cay boole nit muy ragal yàlla ak melo yu mbaax yëpp da nekk ci ñoom ñu doon yonent bi itam ci jikkoom yu sell yooyee nekk ñu woyof ñoo xam ne gis ñu seen bopp ci dara di jàngale diine itam te seen lépp tege ci alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñooñu mooy ñi sos maanaam ñooy ñi xàll yoonu tasawuf laa bëgg wax mooy ñooñu fi ne ñooñu nag ànd ak ñoom daa dal xel ndax yonent bi digle woon ñu ànd ak ñoom wax ne ñoom ñaar ndax yonent bi di wax ne alkitab muy téere bi ak itrati ahlu bayti lan yatafarraqa xatta yarida alayya alxawda ñaar yooyu duñ teqalikoo mukk chia yi ñoom dañoo ëppal man nga xam ne ahlu bayt rasul lay dañ koo tënk rek ci fukk ak ñaar masalan ci bu dee chia al imamiya nga xam ne ñoom rek lañ kii te dañoo ëppal itam ci saxaaba yi itam daanaka boolewuñ leen ci am na ci ñoo xam sax dañ ciy wax yu ëpp mu tasawufee nag ñoo nekk ci digg bi ñoom saxaaba yëpp lañ fonk la xewoon ci diggante saxaaba yi itam ci ay mbir itam moom seen doxin mooy ñoom ginnaaw loolu mu doonte ay njuumte la itam ñoom la soxal noo ngi ñaan yàlla jégal leen ko waaye duñ ci nekk di lijjanti wajabal imsaaku amma sajara baynahum loolu la ñuy doxee maanaam duñ jéem a lijjanti yooyu xewoon seen mbir mooy fexe ba mucc ñoom seen bopp alaykum wa anfusakum la yadurukum man dalla ida htadaytum ngok bu ko dee nag bëgg nag alu bayti waaye nag bëgg saxaaba yëpp itam waaye boo gisee seeni njiit itam ak ñi njiitu tarixa ñëpp ci alu bayti rasul loolu nag lu am solo la ci tasawuf loolu mënoon naa ci wax lu bare bare masalan tàmbale ko si Abdul Qadir Jeylaani masalan ak lu mel ne Saadali Abul Hasan Saadali masalan ak lu mel ne Tijaani Cheikh Ahmad Tijaani nga xam ne moom nee na damaa gis yonent bi laaj ko mu ne ko yow sama sët nga ne ko yow sama sët nga moom kooku masalan boo demee fu mel ne Xadra Mawt ak Yaman tariqa ya fa gën a kii mooy tariqatu Ali Abi Alawi itam ay ashraaf lañ mi ngoog adarisé yi itam noonu nekk ci Maroc ak Xijaas ak Yaman yooyu nga xam ne dañu fa bari lool ak mi ngoog ak Soudan ak Cheikh Ahmad Badawi ñoom ak Ibrahima Dusoxi ñoom muy dem ñoo ñëpp daanaka boo leen gëstoo seen kii dañu am ay càll la ba ci yonente ba sallallahu alayhi wa sallam loolu rek maanaam solo tasawuf yi ne loolu la ci tàbbi bokk na solo tasawuf itam sa tasawuf ñoo jëmmal maanaam li yàlla digle ci tudd yàlla gu bari ak dikrul kasir uzkurullaha dikran kasiran wa sabbixuhu bukratan wa asilan maanaam yàlla ko digle nañ tudd yàlla tudd gu bari rawatina ci suba gi mooy ginnaaw suba jullik suba ak ginnaaw takkusaan loolu ñoom dañ ko jëmmal fa ida qadaytumu salaata fadkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum ni melo yi alxuraan tudd yëpp dañuy gis tasawuf yi ñoo koy gi ñii dañuy taxaw di tudd yàlla ñii kuréel ñii toog ñoom kese ñii di tagg seen ndigg ñii tëdd di ko def anam yëpp te yonent bi loolu la soxna Aysa wax nee na kaana yadkurullaha ala kulli ahyaanihi aw kama qaalat radiyallahu anha mi nga kon li yàlla digle wax ne alladina amanu wa tatmainnu qulubuhum bi dikrullah bu bari boobu ci ñoom nga koy gisee ñoom it ñoo desee al isnul xaas masalan digal loo xam ne silsila boo xam ne dañ koy topp ba ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam boo demee ci qadriya masalan ak tijaniya am na seen silsila yoo xam ne dañu koy nettali ba ca sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaar ci sayidna ali ñenn ñi jaar ci ak njabootam ku mel ne xasan imaamul xasan ñenn ñi jaar ci alxasanul basri masalan loolu boo demee ci njëlbeenu téere ibnu ajiba bi mu tuddee iqaadul himam
dañ gis mu indi silsila yooyu nga xam ne ñoom zikr yi ñu lay jox ni dañ koo jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci càll la ñu ñëwee ba càll lay jamono yàgg itam junni at ak nangam dox su ndigg yonente bi gis nga yi fi sosuwaat sos tarixa yi fi sos te wér am ay càll la yu leer ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam muy suñ tarixa bi nga xam ne moom sëñ bi joom moo jëlee ci yonente bi jox nu mu gàtt lool Cheikh Ahmad Tidiane yi noonu moom it yonente bi joxal ko boobu ay càll mu di ko jox waa këram maanaam càll la isnu xaas yooyu nga xam ne day am ay càll la te ci ñaar lañ koy am dañ ko am ci càll la yoo xam ne ci zikr la sanad ci zikr ak sanad ci bay'a jaayanteeg ku jaayanteeg sëriñ bi mu jaayanteeg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bu dee ñeneen ñee moom it yeneen tarixa yu njëkk yi itam gis nga ñoom sanad bi lu mu gudd gudd dañuy jaayanteeg ku jaayanteeg al ahd suufi lañ ko tudde jaayante ba ci yonente ba sallallahu alayhi wa sallam loolu ñoo ko fi dese masalan di ko sàmm xeeti asanid yooyu nga xam ne asanid mubaraka nuraniya yoo xam ni ci jaayante la doon ak ci tudd yàlla loolu bokk na ci solos tasawuf itam tasawuf mën nañ ci wax yeneen solo yu bare bari yoo xam ne xëy na ëllëg danañ ci gën a ñëw ci ñoom nga gis mbooloo mu ànd moo xam ni ay askan boolewu leen comme suñu dayra yi masalan askan boolewu leen alal ju ñuy kii boolewu leen leen rek leen moo leen boole mooy yàlla te ñooñu su yónente bi da leen digoon ci xaddu sayidna Umar ibn al-Khattab ana inna min ibadillahi la unasan ma hum bi anbiya wala shuhada yaghbituhum al anbiya wa shuhada yawma al-qiyama bi makanihim min allahi ñu ne ko ñooñu ñum doon mooy qawmun mu ne tax qawmun tahabbu bi ruhillahi ala gayri arhamin baynahum wala amwalin yataatawnaha fa wallahi inna wujuhahum la nuur wa innahum ala nuurin la yaxaafuuna ida xaafa annaas wala yaxzanuuna ida xazina annaas daal di jàng ala inna awliya allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun waaw suñ tarixa yii nu am ni fi ne lool rek li nu fi dajale léegi lañ ci dugal ni ay ndamoon te yu kenn xamul waaye tarixa ci jàll mooy mbooloo mu daje moo xam ne bokkuñuy asan bokkuñu fuñ dëkk bokkuñuy waaso bokkuñuy xeet mën nañu bañ a bokk sax ay réew yuñ dëkk mën nañu bañ a bokk sax continent yuñ ne ñii dëkk asi ñee jóge fële ñee jóge fee ñu daje waaye la leen boole yàlla rek la ñooñu nag yonente bi da wax ne ëllëg yowmal xiyaam ambiya yi sax dañ leen di ñee te ñoo ñooy awliya yi ndax ci mujj xadis bi ala inna awliya allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanuna wax na itam seeni xar kanam lépp day leer nañ yowmal xiyaam ñu leen tegal mi bari leer itam ñoom bu nit ñi demee ba tiit yowmal xiyaam ñoom duñ tiit moom waaw mi ngoog moo tax tasawuf lu am solo la lu mat a bàyyi xel la surtout sunu tarixa yi nii solo si maanaam foo ko takk rek weesu na ko yowmal xiyaam am na ñoo xam ne yàlla day lijjanti seen mbir ñoom kese am na ñoo xam ne yàlla mbooloo lay dajale lijjanti wàll si lijjanti leen ci rawatina ci kaleen jiite nad'u kulla unaasin bi imaamihim waaw mi ngoog ak naxsuru yowma naxsuru almuttaqina ila arrahmani wafdan waaw mi ngoog loolu it ba tey ci buñ doon wax solo si tasawuf mën nañ ko cee ak yeneen masalan ci tasawuf mën na maa jeexale foofu ci tasawuf ngay gis nit koo xam ne sell teem àgg na ci mën a gis rasulullah ci loolu ay nelaw loolu ci tasawuf rek sallallahu alayhi wa sallam loolu ci tasawuf la des koo xam ne am na sellu mën a gis rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci loolu ay nelaw nga xam day mel ne ruuxam ci boobam moo àgg ci sell ak set ba mën a dajeeg arwaax yi maanaam yéen ambiyaaw yi ak awliyaaw yi ak jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu ci tasawuf rek nga ko gis te loolu lu wér la masalan Cheikh Ahmadou Rafaay la ci yéeme mooy ñoom ba am na ci loo xam ne buy feeñ day feeñ ñëpp gis ko Cheikh Ahmadou Rafaay masalan nga xam ne Jalaaluddin Suyuti ak imaamu Rafii ak al-allaama Abul Qasim ibnu Sayyid Ibrahim al-Barzanji ñëpp def nañ téere bind nañ ci loo xam ne daa xew te ay boroomi xam-xam fekke ko ca rawdu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam
mooy dafaa ñëw ne ko fi xaalatil bu'di ruuxi kuntu ursiluhu wala ursiluha tuqabbilul arda anni wa hiya naibati maanaam ba ma ñëwagul ba ma nekkee fu sori fa mooy Égypte laa nekkoon di yebal sama ruux mu lay siyaare si léegi nag maa ñëwal sa bopp nag dama bëgg nga génn sa loxo bi ma fóon ko fa haadihi dawlatul asbaaxi qad xadarat famdud yaminaka kay taxda biha shafati ñu gis rasul lay génn loxo mu fóon ko ñëpp gis xam nga loolu du xoromu na maa sell te googu maa kër mosu te lii ay borom xam nañ ko fekk Jalaaluddin Suyuuti bind na ci waaw risala boo xam ne asharaful muhattam ak sawaadul aynayni bu yaakaar naa imam Rafii ak ijabatu daa'i ay téere yoo xam ne ay borom xam ñoo ko fekk gis mu ne ko man dama nekkoon fële di yónni sama ruu muy ñëw di la siyaar waaye tey nag dama aksel sa bopp dama bëgg nga génn sa loxo ma siyaar la ñu gis loxo ba génn mu fóon ko sallallahu alayhi wa sallam wa radiya te loolu masalan tey gis yonente bi lu ami tegtal la ndax yonente bi moo wax te loolu mi ngi ci Sahih Bukhari ne ku ko gis ci nelaw faw dana ko gis fa sa yaraani yaqzatan dana ko gis ci loolu ay nelaw te yow man xëyam ñëpp ko fay gis moom moo tax foofu borom xam ne kon foofu tax ñuy wax fii ci àdduna moo tax ñuy wax waaye même bu amutoon benn tegtal ñi nga xam ne ñoo ko gis ñooy maanaam ay nit lañu sell ñu ragal yàlla ñu xam seenu dund sunna si yonente bi ak alxuraan man seen lépp tege ci alxuraan ak sunna sori loolu ay caaxaan ak wax lu amul nit ñoo xam ne ñoo dëggu nga xam ne mësuñu wax lu amul ñoom ñoo koy gis ku mel ne Cheikh Abdul Qadir Jeylaani ak ku mel ne Muhyiddin Ibn Arabi Abul Hasan Saadili Cheikh Ahmad Tijaani ak Cheikh Ibrahim al Matburi masalan ak Cheikh Ahmad Abul Abbas al Mursi Cheikh Ali al Xawaas Cheikh Abdul Aziz Dabbaax Cheikh Abdul Wahab al Sha'rani Cheikh Abdul Karim al Simaan Abdullah ibn Abi Hamza ibn Abi Jamrata al Andalusi Cheikh Abdul Qadir Dastuuti Cheikh Mohamed Suufi Cheikh Ahmad ibn Idris al Maghribi Abul Mawahib Mohamed Saadali Cheikh Abu Madian al Maghribi Ahmad al Badawi Ibrahim al Dushooxi Cheikh Abu Saoud ak keneen ak keneen Abu Saoud moom daa wax ne moom nee na fu mu jullee julli maanaam julli farata ba noppi rek bu geesoo rek gis rasul lay saafante moom xam nga sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Xalifatu ibnu Moussa an-Nahra Malki nga xam ne wax na ne moom genn guddi gis naa ko ci fukki yoon ak juróom-ñaar mu ne ma gis gi may gis de bu mu maanaam bul yaakaar lu yomb la de ndax am na nit ñoo xam dund nañ ba faatu te nit ñu baax seen nit di gis ma wenn yoon rek mu tëleen moo tax boobu bul yaakaar léegi ñu nga ko Moussa ibnu Mahin az-Zuhli Jalaaluddin Suyuuti nga xam ne moom ki ñuy wax Cheikh Abdul Qadir Saadali nee na dama koo laaj waaw nee na Jalaaluddin ci bopp moo ko netti ne ko damaa gis Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu ne ma yaa Cheikh al Hadis waaw mu ne ma yaa Cheikh al Hadis moo tax Jalaaluddin Suyuuti fi ne gën koo géeju ci xadis fi ne daanaka du yombul ndax yonte boo ko tuddee yaa Cheikh al Hadis nee na ma laaj ko ndax man ci waa ajana laa bokk ndax danaa moo ci ëllëg xam fi ne gis nga dem na ba gis yonte bi te taxul mu maanaam mu yàgg maanaam mu naagu fi ne nee na ko ndax dinaa mucc ëllëg nee na ma yonente bi ne ko waaw di nga mucc nee na ma ne ko min xayri adabin yasbiq mbaa duñ ma sonal ci genn wet nee na yonente bi ne ko la kadalika kenn du la sonal ci len nee na nag Cheikh Abdul Qadir Saadili moom nee na ma laaj ko ñaata nga gis yonente bi mu ne ma gis naa ko bid'an wa sab'ina marratan gis naa ko juróom-ñaar fukki yoon ak nangam lu mu ci alfathul kabir fi dami ziyadati ila jaami saghir bu Cheikh Yusuf ibn Ismail Nabahani juróom-ñaar fukk ak nangam bu dee nag sëriñ bu mag bi nga xam ne moom nag mooy Cheikh Ahmad Bamba moom daa wax ne daama rasulullahi nusba ayni maanaam waxtu de maa ngi jàndoog moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam loolu nag maanaam boo seetloo fi ne ku nit tasawuf rek ngay gis ñu mën a gis ñu am sellug mën a gis rasul ñi ci des moom dañ ko wet dañu wax ne loolu amul tax yonte bi kenn du gis fekk yow yaa ko gisul yow xam nga yow gisoo ko maanaam mbir gisuma ko kenn du ko gisee te xam nga loolu xel moom du doxeet mbir maanaam ginnaaw man awma ko daal kenn du ko am ginnaaw gisuma ko kenn du ko gis
ginnaaw ma nangam daal xawma ko kenn du ko xam nga loolu moom du doxinu borom xel mi nga kon tasawuf lu am solo la mën nañu indi ay am ne tegtal masalan borom xam yi ko daganal rek indi ci ay tegtal yu leer ku mel ne al muhaddis al xaafid Abdullah ibn Abi Jamrata nga xam ne moom ku ñu xam la mu sarxu saxiixu Buxaari ak ku mel ne ibnu Hajar al Haysami masalan ak ibnu Tiin di al mufassir al faqih Abu Muhammad Abdul Wahid ibnu Umar ibnu Tiin ak ibnu al Haaj al Maliki borom madaxal bi ak nga xam ne ni mu seweere ci ay yu mel noonu ak ku mel ne al Qastalaani masalan al muhaddis al muarrix al faqih al muqri al Qastalaani Ahmad ibn Muhammad ibn Abi Bakr ak ku mel ne imaamul Ghazali ak Jamaluddin Suyuti ak Jalaluddin Suyuti boobu ak ñeneen ak ñeneen waaw ñu ñëpp bind nañ ci wax ci tegtal yi maanaam ne gis yonente bi karaama la xam nga ñi ciy wax ñeneen ñi fi ñuy jaawalee mooy dañuy jàpp ne da ngay indiwaat lu yees déedéet amul kenn ku ma sa gis yonente bi indiwaat lu yees loolu xar baax rek la ci xar baax yi awliyaaw yi am bi awliyaaw yi leneen yonente bi joxe zikr la boo xam ne fi ne ci alxuraan la nekkoon na sunna ne boo gisee borom tarix yi la ñu wax ne jël nañ ko ci yonente bi mooy laa ilaha illallah ak astaghfirullah alazim ak salaatu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam yooyu rek mooy zikr boobu amul leneen lu yees lu ñuy wax loo xam ne day ñëw dolli ko ci diine amu ci waaw xanaa lenn ñu laaj ko masalan tey ku mel ne Suyuti mi nettali nañ ko ay xadis yoo xam ne da ko laaj yénte bi ne ko loolu maa ko wax wala mu ne ko waxuma ko xam nga loolu xam nga xadis moom dañ koy yéex a dajale biñ koy dajale itam bari na ay jafe-jafe yu ci am na ci ñoom ñoo xam ne ñu mën a laaj yonente bi lii yaa ko wax mun leen waxuma ko loolu waxuma ko te am na xadis yoo xam ne borom xam-xam yi xadis yëpp dañ koy woyfal te nit taso yu ñoom dañ ko jàpp mooy dañoo laaj yonente bi ne leen mbir mi lii maa ko wax moo tax man xam naa mën nañoo taxaw foofu moo tax nag sëñ bi jeexale ko li sëñ Tuubaa wax ne qultu fa jilu da zamani jahilu ilma tasawufin fa xayran ahmadu is jahilu bi kawnihi sabila li xadratillahi fa xaaboo jiila wa jahilu bi kawnihi xayra duxar yowma taxaabuni idil hawlu xadar loolu mbéy yooyu mën nañoo tam bàyyi ba bii di ñëw ñu taxaw ci tuuti wax yu am solo la mooy jamono ji ñu bari dañoo umpale jëmmi tasawuf moo tax nag ñu umpale maanaam yiwu rëy raw leen yan yàlla defal tawféexi mu bañ ñoo raw daraje sëriñ bi mën nañoo def benn laaj bismillah waaw waaw ndax ki ne ci tarixa yëpp la moom dañuy jiite rek ñu jóg ci kay bu am waaw foofu day maanaam jëmmi suufi rek la sëñ bi taarif foofu ab suufi wal xaasilu suufiyu aalimun amil maanaam xam-xam boobu nag jubluñ ci nga géeju de mooy xamal rek boo waree julle xamal ni ngay julle fi ne boo waree woor xamal ni ñuy woore boo waree aj màkk xamal niñ koy defe déedéet maanaam fi ne masalan tey ginnaaw yaa ngi julli rek xam nga ni ñuy julle di maanaam boo ko xamul te topp ci koo xam ne mi nga xam sax fi ne xam nga xam-xam yooyu jubluñ ci géejul mooy mbir mi nga war a def ci diine rek loo toll rek xam ko tey bu ase ko jotee xamal li nga ci war a génn rek donte da nga koy laaj ñu wax la ko nga xam ko génne ko jubluñ ci maanaam géeju ci la waaye ki géeju wut itam génnu ci man laa bëgg a wax aalimun amil mooy ku xam te jëfee tey jëfee lim xam loolu nag ki géeju ci xam-xam ci dugg na ci waaye nag ka nga xam ne itam lam xam bëreegut itam sunu classe gi noonu ci la ñuy bokk fi ne nit yàlla yi fi ne man dinaay wax lu bare bari loo xam ni maanaam yaakaar naa du gaaw a dajji ko mooy li ñuy wax ne te loolu yaakaar naa ci nit tasu dañ ko am mooy li ñuy wax ne yàlla amul wàlli yu woo xam ne wëréer la ndax bu la defee wàlli yu la muy njëkk a def mooy ubbi la ci xam-xam leeral la lu bare bari am na ñoo xam ne fi ne mën nañoo bañ jàng daara waaye duñ juyoog alxuraan duñ juyoog sunna fi ne loolu am na sun mag ñi fi ne alil xawaas mi mu wax ak ñooñu kilifa yooyu gis ñoo xam ne masalan si Abdou Aziz Dabakh ñoo xam ne aw xaraf dama yàlla jégal daanaka jàng ko te moom boo ko waxee boo ko indee xadis mu ne la boobu maanaam xadis boobu wér na wala wérut xam nga daana nett li di ma ngi daa dégg oustaz Cheikh de ngeen di ko nett li mooy moom da doon jàng ci daara ji te weesuwul sóoratu layli yaakaar na
waaye muy toog ci jataay bi sëriñ bi waxee ci wàllu xam-xam di jàngale léeg-léeg sëriñ bi wax ab xadis bu génnee mu ne ko xadis bi dama yaakaar naa wérut mu ne ko yow mais boo lëggee mu de sëriñ bi waxaat ba tudd xadis mu ne ko xadis bi dama yaakaar naa wérut mu ne ko yow ginnaaw yaa ngi jàng sam njàng noo xamee xadis bu wér ak wérut mu ne ko booy wax xadis damay gis am leer gu muy àndal am xadis yoo xam ne boo koy wax du ma gis leer googu ma jàpp ne yi nga xam ne ñu ànd ak leer gi mooy wér te xam nga loolu nattuwaay boo xam nga bu leer la mi ko fii de taalibeem bi nga xam ne moo bind Ibris turu laa jàppul nee na daana jaxase aay alxuraan ak xadis yooyu indil ko nee na waaye bu ñëwee dana ko lii alxuraan la lii xadis la lii maanaam du alxuraan du xadis nga xam ne moom jëngul ci yooyu yëpp waaye xàmme na yëpp du juum itam li muy def léppay baax mais buy julli day baax xaw man li ma jàpp mooy suuf yi moom foo ko fekk xam nga suuf yi ak mutasawif bokkuñu suuf yi mooy koo xam daa dund mbir yi ba àgg ba xaw a sori tuuti kon lañ tudde suuf yi maanaam mutasawif mooy kuy jéem te ak segut koo xam daa bëgg a nekk suuf yi moom kooku la ñu tuddee mutasawif ak suuf yi xam nga bokkuñu suuf yi moom foo ko fekk moom la muy def dana ko xam moom maanaam nekk rek ab majso boo xam ni masalan du am talu nekk di jàng nii ci daara yi waaye la muy def la muy def moom dana leer daal dana leer ci dana ko xam daal mën a nur lu jaxasoo ci yow nag waaye la muy def moom dana leer diggam ak borom ndax leeruk wattaqullaha wa yuallimukumullah maanaam yàlla moo leen di xamal mbir yéen nañ koy defee te duñ juyoog seen borom ndax suuf yi moom foo ko fekk faw mu xam moom waaw seet bi ni muy ñëw ci parfum bi ndax loolu wala ihsaan yow nag liñ doon wax fi nu yóbbu sori na lool ay ceet waaw léegi la yooyu nag moom yu yees la yoo xam ne moom bàyyi gi moom moo gën xam nga maanaam soxna moom borom këram rek la war a di par bu amee yooyu noonu la war a seqal yu demee noonu ay ku ne nga parfum ko xam nga loolu moom daal yu yees la yoo xam ne moom économie ne nag yu bari dañ ko dugal ci mbiri xew yi ba nga xam ne da ko yàq xew yi moom daa bari ñu ci dugal yu bari yoo xam ne daa yàq ah man de loolu jàpp naa ne ku ko mën a bañ a def daal moo gën te yaakaar naa mën naa àgg ci xaraam nag ndax jigéen koo xam ne itam tëkkoo ko mu ñëw di la defal parfum ak yu demee noonu xam nga loolu moom waaw jigéen moom dañuy war a seq yooyu yëpp moom koo tëkkul xaraamu la war leen a seq yooyu yëpp waaw te maanaam kii ñëw di la defal parfum xam nga faaw nga xool ko te xool bi dañ ko aaye qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihin maanaam moom mi pompe dina la xool te loolu dañ ko aaye xam nga léegi daal waaw sëñ bi ñu jeexal ci boobu bismillah yóbbul xiyam tur boobu mën naa maa laa ak borom jiw yi maanaam bu dee nit yàlla yi suñu borom mën na leen a loolu foo ko gisee bi ne li nga wax nii waaw dama ko dégg ndax da nga ko dégg xam nga masalan tey loolu de bu dee fekkee nit yàlla yi ko mën nañ cee jublu tey ki nga xam ne tey day jaamu yàlla tur yàlla bi nga xam ne moom la gën a jege abdu tur woowee lay doon masalan abdul razaq bokkutal abdul qadiri masalan bokkut ak maanaam turu yàlla yi nga xam ne moo xam tur maanaam mboolem jeexit yi nga gis ci àdduna yëpp ci turu yàlla yi day bàyyi ko wërsëg woo gis mi ngi jóge ci ar razaq yërmaane joo gis mi ngi jóge ci ar rahman wala ar rahim njéggal boo gis mi ngi jóge ci al afu masalan qudra boo gis xel luy nuru kattan yi foo gis mi ngi jóge ci al qadir masalan turu yàlla yi ci la yooyu bàyyi ko xam nga turu yàlla bi nga xam ne moo ëpp lu muy jeexital ci yow ak lu mu tëbb ci yow am na ñoo xam ne turu yàlla bi ñuy wax ar-Razzaq moo gën a feeñ ci ñoom nga xam ne boo leen fekk dañuy yor ay wërsëg moom di dimbale itam di wërsëgal nit ñi buntu wërsëg la ñu doon am na ñoo xam ni turu yàlla ñu al muntaqim masalan moo jeexital ñoom nga xam ne foo leen fekk dañuy
fi ne ni mu amee alhaadi itam noonu am ad daal mooy almudil bokk almudil fi ne turu yàlla la nga xam ne iblis turu yàlla boobu moo jeexital ci moom nga xam ne moom luy réeral nit ñi rek lay def fi ne chari na mu wax léegi na yow mën ngaa tudd fi Ibrahim te fekk fa suñu borom yow abdul razaq la wala abdul wahab wala abdul mannan abdul rahman abdul nangam loolu moom nit tasawuf fi dañ koy wax abdullahi nag yombut allahu moom mooy al ismu daat bi nga xam ne moo dajale mboolem xeet tur yëpp da cee dugg ci biiram loolu yonente bi la ko suñu borom tudde ci alxuraan lamma qaama abdullahi mi ngoog Sëñ Tuubaa itam lañ gis inna ni abdul rabbi abdullahi wa xadimu rasuli sallallahu alayhi wa sallam lu mel noonu daal mën naa am waaye yeneen yi moom xaw ma ko wax dëgg yàlla lu mel ni moom ñoom danañ koy wax boog laa bëgg a wax tur nag moom leen am na ci mooy li ñu lay xàmmee rek la dina gis nga Sëñ Suhaybu bi sa nit ki bu fekkee dafa faatu te bisu ngénte jotagul dañ ko wutalu tur woowu li liñ ci jublu mooy muy xàmmee ko ëllëg ñu mën ko koy woowee waaye fee bu nu fa demee mën ngaa bañ a am sax tur di maanaam ndax foofu nañuy xàmmee nit ñi nañuy xamante moo gën a sophistiqué waaw foofu moo gën a xarañ daal la bu ko wax foofu moom koo gis rek di nga ko xàmmee donte wax la turam yi da nga xam turam fi ne da nga xam mooy kan yamul xeyam noonu lañ fay communiqué du aaje tur yi nii fii lañ ko aaje nii daanaka adduna bii moo ko aaje mi nga yaakaar na mën nañoo taxaw foofu def ñaan am suñ mbokk yoo xam dañ doon ñëw doon jàng xasida xam naa ku yàkkam tuuti moom ñu déglu leen tuuti rek doo ko def doo ko kii bismillah sëñ bi ana baana li kulli man lahu maqulu anna wasilati huwa rasul baana li kulli man lahu wilaya kawni li xaaliqi lbaraya aya alhamdulillahi lasi sarrafani bilutfihi an bida'in li sunnani askuruhu jalla ala alkitabi wa sunnati albayda'i wa sawabi askuruhu ala furudi wa sunan ثم على خير الحمى من المنن أستغفر الله الذي يجري الخدام